kon dañuy woo rek Serigne Dame Diaw moom mi nga xam ne moo nekk Côte d'Ivoire. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu di andi nuyu waa Côte d'Ivoire di ko jiital ci jëwriñ ja Serigne Magoumba Thiam di ca teg Serigne Bara Fall mi nga xam ne mooy coordonnateur di siyaare mboole mbokki taalibe yi ya nga xam ne ñoo fa jiite daayira te nekk fa tey jii ñu ñëw fii ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Moustapha Fall mi nga xam muqaddimatul xidma bii ci loxoom la wàccoon jaare ko ci Serigne Mafari Ndiaye mu ñëw ci Serigne Touba Lo ànd ak Serigne Cheikh Dieng ñii taxaw liggéey boobee ca Côte d'Ivoire ci ndokkeel bu baax Serigne Touba Lo ndax Côte d'Ivoire ku ne xam ne dëkk la boo xam ne mooy këru Serigne Touba gi njëkk ci diaspora ndax avant l'indépendance la Côte d'Ivoire amoon kër kon fépp fu ñuy wax këru Serigne Touba këru Côte d'Ivoire moo fa gën Côte d'Ivoire nag danoo doon actuellement ñoo xam ne danoo nekk ci ay itte ak i liggéey waaye liggéey Seexul Xadim bii kenn waru leen cee man te kenn du leen ci man itam noo ngi ndokkeel bu baax Serigne Abdou Lahad dégg nañ wax ji leer na ci suñu bët ndax li may wax toujours ne daahira muqaddimatul xidma ñu ñii dëkk Touba ku yaroo Touba gii xam jumaa ji bu njëkk ak xam ko léegi da nga xam ne am na wuute am nag soppeeku bu wér ndax ñun fii lañ daa dem ci jumaa ji dafa yalwaan xam nañ ci lu baree bari bu nu waxuma du toon xidma muqaddimatul xidma bu du toon dara jar na di liggéey ngir sëñ Touba muy barab bii nga xam ne wér na ne jumaa ji moom kenn wérante woon sëñ Touba ci boppam moo joxe woon ndigal kenn wérante wuute nag Serigne Touba sunu yaakaar adduna ak alaxira ci jumaa ji la tëdd kon képp koo xam ne am murit nga bu du doon dara bu ne laa waa muqaddimatul xidma danoo toog ca jumaa ji dong lii leen bëgg war na ca ànd ak ñoom ngir jëmi sëñ Touba kon war na noo feesal sunu bopp ndax mbooloo mu ne am na ñoo xam ne danoo mën a jàng ñii mën a bind ñii mën a wax ñii di gardien am na ñoo xam ne laaj am na ñoo xam ne joxe lan man kon sama mbokk taalib yi nga xam ne ñi ngi may dégg te nekk Côte d'Ivoire tey àndandoo liggéeyu Serigne Touba nan xam ne buñ mënta dem ca jumaa ja mënunoo organiser sappe nan jéem a ngir yàlla lii ñu am muy sunu wërsëg ñu koy def di ko liggéeyal Cheikhul Khadim Khadimul Moustapha wa man faqatu min sayin fa way xole foo wa xayru rasiqin c'est jawaabu Abdourahman Serigne Touba ak man ngeen nabba ala sahada min nawmil xafalat wa qaradahum bi talabi sawab talabu sawab boobu nag mooy liggéey bii sàkk fa ay yiw lépp loo fi def defaloo ko Serigne Afia defaloo ko kenn Seexul Xadim nga ko defal kon noo ngi ziar bu baax Serigne Afia di ko ñaanal sama borom bu yàggal ko fi barke Seexul Xadim ndax sunu wayjur la sunu kilifa la di ziare sunu xalifa Serigne Abdoulaye Diaw mi bokk ci xidma di ndokkeel ñëpp di sant ñëpp te xam ne noonu de danoo nekkee liggéey bu Serigne Touba boo xam ne danoo ëpp doole waaye giñ ñaa ci Seexul Xadim li fi mbokki taalibe wax lépp ëpp nu yéene te ku xam Côte d'Ivoire sëñ Mourtada bu Cheikhul Khadim xam nañ ne suñu passeport ku xam Côte d'Ivoire xam nañ lépp luñ dugg danañ te dugg ndax fii ne danoo toll ci liggéey kër yi sëñ Touba am na bésu xasida boo xam ne moom leen organisé mbooleem lu sa génn jënd nañ këru sëñ Touba goo xam ne maa nga ca fu ñuy wax yëpp ko jumaa la ñu ngi fay julli ajjuma ren ji bésu xasida bi ñu ko defee dafa am dëkk bu ñuy wax daa yaa musa koro sëriñ Mourtada am sëriñ Touba moo tax moon xeer wa ñu tolloon ci seen jumaa di ko defar ñaari at ñetti at mu xaw a taxaw ñu yóbbu fa bésub xasida mu génn juróom benn million ñu bàyyi ko fa juróom ñetti million ñu bàyyi leen ko fa ngir liggéeyal ko sëñ Touba lii moo tee waaye liggéey muqaddimatul xidma bii ne leen wér na Cheikh Abdou Lahad noo ngi lay ñaan ak mbokki taalibe yi nga xam ne mën ngeen fi àndal lu xewate Côte d'Ivoire teeloonu dimbale gi jëm sëñ Touba donte kenn nit la mu ñëw fa teew fa di gën a leeral liggéey bi ndax liggéey boo xam ne lu wér la te ci Cheikhul Khadim dong la jëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh